moom sax moo tee ne kon bloqué naa musique. ëpp naa def. waaw kon musique dootu jarati dara fii te ko dem ci soirée ma taal ko yónni jinne ñu taal soirée ba. bis bu waaw at yu néew kay bu bàyyee musique rek alors que moom rek laa ci rus. fépp soirée am nga taal. fépp soirée am damay yónni jinne ñu boyal foofu xam nga jinne mën na dugg ci kër taal ko. kër gay jëf-jëfi doo gis ko taal. da nga naan aw rab la ak yooyu waaw d'accord boo paree waatee ba fay mu ñëwaat taal. mais si nit ñi fa nekk nar a dee nag moom. bu ko dee rek waa léegi bu ma taalee la ci xew rek bu ëllëgee kenn dem ku njëkk a tëgg ma taal foofa ba mu boy xam nga boy maanaam foofu yëpp bàyyi ak yëpp parce que aw tàngoor laa koy defee loola tax li may wax ni nag sénégalais yi mën nañ ñoo reetaan ne waaye li ma wax ni dëgg la waaye mais li may wax ni dëgg la de waale buy bàyyi li ma wax ni ba ca gannaaw suba nga ma def li ma la wax ni au moins sax exact kon Sidi ku baax la waaye daa juum parce que li tax ma la daa juum mooy